alhamdulillahi alkarimi silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan sakartuhu lianna qad sahani liwatani bihi nafa ma anfani wa hadani li bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala alhadi alamin sayyidina muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi suñu mbokk mi di sëñ Mahamadul Bachir Touré ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi waaye di leen ndokkeel ci bis bu tedd boobu ñu dëgmal di ko defal sëñ Abdou Lahad di nuyu itam suñu kilifa suñu nijaay muy sëriñ Sidi mi nekk ci bopp kër sëñ Abdou Lahad di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi ak mboolem njaboot sëñ Abdou Lahad gi yëpp sëñ Bachir ñu di la yóbbante nuyoo ci suñu wajur soxna Taayiratu ak mboolem ay rakam ak i magam di rafet lu baax liggéey bi ngeen di def ci dundal ndonol kër gi ndax mboolem lim fi bàyyi kat lii lañ koy donn muy liggéey bi mu doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom la jàppe ndonom moom la jàppe alalam kon ñu ngi koy rafet lu baax ngeen ci taxawee di ko dundal moom nag Sëriñ Abdou Lahad day koo xam ne neex na waxtaane naqari naa waxtaane waaw neex na waxtaane ndax léppam feeñ na ay réalisation loo gis rek mi ngi taxaw ngay jàkkaarloog moom naqari naa waxtaane ndax cër bi ko yàlla cëral nit yàlla yi li ëpp ci seeni may ak seeni kii genn wàll tuuti nga cee xam la ca def day lëmu moo tax sëñ bi nga tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam huwal jaliyyu wa huwal xafiyyu waaw huwal jaliyyu wa huwal xafiyyu waaw moom nag ab cëram dafa tàmbalee feeñ ca ba mu ganee àdduna ndax tur wañ ko doon jox rek la ca sëñ ba wax loola tegtale na ab cër bu mu indaale te mooy ku man tur yi daañu ci ñëw ci kanam loola di lu rëy sëñ Modou Lamine Diop Dagana sëñ Bachir war ngeen koo gëstu def na ci ay bayit sëñ Saliou wax na ma ko boobu dama ko doon won bayit yi nga xam ne moom la def ci moom muy ab xaala naa bi fadlihi saaliha mu xool ko ne ma kon xamoon nga ne ci man ne ko waaw mu ne ma sëñ Abdou Lahad ak sëñ Sohaybu di def na ko ci ñoom waaw dafa tasaaru wut waaw loolu la kon mat naa ndax ñoom moom sëñ la Modou Lamine li muy wax day mel ni dafay photocopie biographie ki ñëw boo xoolee li mu wax ci sëñ Saliou daanaka na ko ci waxee rek na la demee dafa photocopie biographie sëñ Saliou ci li ci kanamam lépp teg ko ci xasida gi yaakaar naa ko gëstu du ñàkk nga mën koo gis ci yenn bagage yi turu yi nag muy turu sëñ Abdou Lahad woowu al ahad ak waaxid boo demee ci kii tafsir ruuxul bayaan tafsir bu tudd ruuxul bayaan ki ko defoon dëkk Iran muy diir bu yàgg wax na ca wax yu bare bari ci ahad waaye la ci gën a yéeme nag lam ne Abdul Ahad huwa waxidu waqtihi waxidun lil waqt saahibun li zamani allazi lahu al qutbiyatu al kubra wal qiyaamu bil ahadiyati nee na moom ki tudd Abdul Ahad kenn lay doon ci jamonoom loolu ko ne gis na ko ci moom mooy boroom jamonoom mooy yor xutbaaniyatu bi bu mag bi moom ci loxoom lay nekk li ñuy wax ahadiyatu mooy kennal yàlla
loolu mooy ki koy taxawe soo seetloo loolu feeñ na ci moom lool ndax su demee bay tudd waxtaane wéetug yàlla da nga gis ni buy développé wàll googu ni muy feeñe ci moom ni mu koy dunde ak ni mu koy waxee nga xam ne kon tur wi jeexital na ci moom lool waaw loolu wakkirlu ci yàlla doyloo ko bàyyee ko suñu lépp da fàttali ko waxtaan mën naa mosuñoo gis kéwal mu loof te bàyyi boppam yàlla rek moo tax rabi kër yi ñooy loof nga xam ne ahadiyatu googu day feeñ ci comportement bi ak jëmm ci ba ci ki nga xam ne mooy buntam ci yàlla muy Sëriñ Tuubaa ni mu koy kennale ak buy wax ak ni mu fi mu koy teg ak ni mu koy gis ahadiyatu bi ni muy feeñ ci loolu lépp di loo xam ne da ngay gis sëñ bi kon tur yi ni kenn ku ne tur la yettal ni muy feeñee ni muy répercuté ci sa jëmm ak ci sa sulooku waaw loolu boo ko xooloon ci ñeneen ñi nga xam ne ñoom ay doom la yëpp da ngay gis loolu daf ciy feeñ moo tax kon tur lu am solo la rawatina nag tur woo xam ne nitug yàlla moo ko yett joxe ko mu mel ni wax na moom sëriñ bi ci gan ak àddunaam ne am naa ci moom yaakaar loolu it doon beneen cër yaakaar yi sëñ bi moom xam nga ne li mu yaakaar ci yàlla lépp defal na ko bind na ko wax ko talaata rasulillahi li fawqa matlabi minallahi rabbi wa raja lam yu xayya bi sama yaakaar sooyul ñu wax jullit ñi rajaahum muhaqqaqun wa mulliko fi abadin ma la yarahu maliko lañ doon yaakaar lépp am na kon bu yaakaaree dara yaakaar ja moog li ñuy wax njortul ma jóg ñooyam njortul ma jóg moog lu am bu ne jort naa mooy am naa bu ne yaakaar naa itam mooy yàlla defal na ma rek moo tax kon cër bi foofu la tàmbalee yu nga ne àdduna ba toll ci war a xamlu war a sàkku xam-xam sëriñ bi boole ko ak sëriñ Amsatu Jaxate war koo jàngal boole koo xam ne du booleeg aada ndax li ëpp ci ñi booleeg seeni nijaay dañ naan nijaayam la moo tax ñu boole ko ak moom waaye sëñ bi teel la ko leeral ne ko la tax ma boole la ak moom du loolu waaye lu ne ci yow lu ma def ci yow la loolu nag ba tey fàggu ko tàmbalee feeñati foofu koo xam ne sëñ bi defar na ko ba sotti ko ci biiram muy sëñ Amsatu Jaxate ñëpp xam ko mu boole ko moom ngir mu war a def ci moom li muy def ci moom beneen cër juddooti foofu mu nekk fa ak sëñ Saaliw ak sëñ Sohaybu ak sëñ Abdou Samad jàng fa alquran ci sëñ Alassane Jaxate sëñ Alassane Jaxate nañu bari dañuy jaawale sëñ Alassane bi nga xam ne mook sëñ Mawlu ñoo bokk sëñ Amsatu ñoo bokk ndey ak baay ak sëñ Alassane boobu nga xam ne ba tey ay mbokk lañ waaye moom daf ko jëloon ngir muy jàngale foofu ci kër gi kooku moo leen jàngal alxuraan ba ñu wattu ko moom bu ma jumul defe naa jox na sëñ bi kaamil waaw loolu itam sëñ bi doo ko làqu mu mel ni bi sëñ bi di làqu fekk lu jiitu loolu sax sëñ bi daana leen woo ñu jataayoo ak moom léeg-léeg dana ne sëñ Amsatu indil ma ci gone yee ñenn kenn ku nekk daa nga nettali na nga ko fekke ak na nga daan deme yooyu daa nañ ko nettali lu bari sëñ Abdoulaye Jaxate daa ci ñëw ci kanam nee na moom sëñ Abdou Lahad moom moo ko wax ak moom ak sëñ Abdou Lahad ñoo daan bokk aw yoon maanaam ñoo daan bokk audience nee na moom moo tax nee na man suñu audience day bari lu ci seen ndax nee na man lu ma gis bu ma génnee dama koy nettali nee na sëñ Saaliw na ak sëñ Sohaybu ñoom ñoo daan ànd nee na moo tax ñoom xaj na seen audience ñoom sëñ bi waaye nee na man moom lu ma fa gis rek bu ma génnee dama koy nettali ñu daan dem ci sëñ bi ay di fa baagante loolu yi di beneen cër nga xam ne kenn ku ne ci ñoom ñooñu fi ne xam nga ci sëñ bi loo xam ne ci sa ndaw
kenn nettali la da nga ci teg sa bët sëñ Saaliw daana ma nettali ne am na ci yoon woo xam ne moom bi muy dem nee na waxtu takkusaan yi rek fa yendu ko sëñ Bay Jaxate ba waxtu takkusaan ñu déparé fa ci xuru Mbàkke ñëw njaarim nee na bi muy agsi njaarim kër yaa ngi ràbbaloo waaye nag nee na bi ñuy gis sëñ bi booba jant bi sona nee na booba julli nañ ba noppi timis nee na biñ duggee ci néeg bi maa ngi ko fekk mu taal benn lampe photophore noonu la ko waxee lampe photophore bu leer ne ci biir nee na bi ma duggee ma ne ma agsi ngeen nee na ma ne ko waaw mu daal di may laaj ne ma fu ngeen yendu nee na ma ne ko kër Mbay Jaxate mu mel ni lu ma gëdd ne ma muy sa nijaay nga naan ko Mbay Jaxate nee na ma booba laa tàmbalee fonk nijaay fekk booba sëñ Baara Jaxate mi laa fa àndaloon mu ne ma Baara mi ni nga koy gisee fi ne sama sang la ndax bàyyam sama nijaay la waaw nga xam ne ñoom yooyu yëpp ci nekkam moom sëñ bi ci la leen tàmbalee initié leen yar ci leen tàggat ci ak xam ak mbokk ak xam worma ak xam kenn ku ne lam doon ci yow fa nga ko war a teg moo tax ñoom ñëpp kenn ku nekk da nga nangoon am mbokk di kal di def yi nit ñi def nangu ne ay kenn ku nekk lam doon ci yow nga nangu ko su ko defee nag loolu di pàcc bu njëkk ci ak dundam muy njàngum alxuraanam mu nekk ci loxo yi sëñ Amsatu Jaxate boole ko di bàggante ci sëñ bi di dem ak ñëw nga daal di gisaat fi ne loolu li muy def ci moom bi sëñ bi wàcc liggéey foofu la ko fekk ci sëñ Amsatu ci daara ji waaw xam naa soriwut ak yoonu wi mujjee njaarim loolu yi sëñ Abdoulaye Jaxate moom ko nettali nee na ma guddi googu sëñ bi ñëwee Touba nee na ma ak sëñ Abdoulaye dañu bokk benn néeg bi guddi gi daa jékki-jékki ne ma sëñ bi ñëw na Touba nee na ma ne ko waaw léegi nag mu ne ma man dama ci dem de nee na waaye jugul fi mu tëdd de nee na ma jékki-jékki waat ne ma pëkk-pëkk ne ma dem naa ba ñëw ne ma mi ngi ñu këpp ci ab baraak noonu la ma ko nettali xam nga loolu xar baax la loolu fi toll ci foofu ci at yooyu maanaam def loolu ba tey cër la boo xam ne boo ximaane la loolu nag bi leen seen wajur wane ginnaaw muy Cheikh Ahmadul Xadim ñenn ñi ñoom seenum njàng alxuraan àgg na xam naa ñu ci kiitut booba dañuy bindaguñ kaamil wala ñenn ñi bind kaamil ñenn ñi bind ñu waaye booba wér na ne seenum njàng booba àgg na mu des xam-xam bi sëñ Mourou Moustapha jël leen en charge kenn ku nekk mu taxawala ci sam njàng yóbbu leen Tindodi ñu fay jàng xam-xam moom mi lu jiitu loolu lu jiitu njàngum xam-xam bi mooy ci alxuraan ja ndax nañ ne sëñ bi am na lu mu ko joxoon loo xam ne xeetu kiis la ca la ko toppe xel mi neexaay boo xam ne daanaka lu mu gis rek mën ko mokkal loolu feeñ na ci am njàngam lool ak ci mokkalam xasaayid yi boo daan déglu ay yoo xam ne li muy jëlee xasaayid yi ak ni mu koy mokkale ni mu koy taxañe nga xam ne loolu may yàlla dëgg la mu bari lu mokkal lool ci xasaayid yi xam-xam bi njàng mi xel mi neexoon ci lool Arout wax nañ ma ne sëñ Saliou ñoom daanañ ko ci naaw lool ku ko mënoon la Arout waaw daanañ ko ci yéem lool ci man gi mu mel ni foofu bi mu jàngee jàng ba li mu war a jàng lépp mu pegg ko doon koo xam ne alxuraan moom daanaka moom dafa mel ni moom ndabul alxuraan la woon muy wax ni muy aay dikke ak ni muy teewe loolu da nga ciy yéem yàlla lool mu doonoon ku am xikma
ci xel mu rafet ak wax yoo xam ne manees na ko muñ ko saraawoon mën naa nekk ay téeméeri volume mu tënk ko ci ay wax yu gàtt loolu mooy xikma loolu nag mooy xam-xam bu ñor sëñ bi boo déggee mu naan raib wal xalib mooy xam-xam bii ni raib mooy xam-xam boo xam ne nag xikma la xam-xam bu ñoree xam nga meew boo ko tegee mooy lu wóoyagul boo war a ngee mën naa jëm ni mën naa mais bu xësee ba wooy nag ba doonum soow loolu mooy li leen deng mooy li ñuy wax xikma moom la imam Malik daan wax naan man amila bi ma alima awrasahullah wa ilma ma lam ya'lam ku jëfee li mu xam leeru xam-xam googu mooy soppaliku nekk xikma ci moom muy xam loo xam ne jàngu ko waaye lépp nag day duggaat ci cadre bi li mu jàngoon loolu xam-xam bu yaatu la boo xam ne moom amul fu muy yem loolu nag yàlla mayoon na ko ci lool nga xam ne ku toog ak moom da nga fa jële loo xam ne man nga jàng lu yàgg te doo ko xam moom ci boppam yi ñuy wax sëñ Mouhamadou Lamine Gueye jëmooy yàlla da ko mayoon yu mel noonu xaritam la woon lool nee nañ ma daana ko fréquenté lu bare bare waaye xikma moom lu yàlla def ci ku ko soob yootil xikmata man yasha moo tax yàlla mayoon ko ci lu bari bokk da ci yim daan wax te ndaw ñi war koy def référence di ci dellu bu baax mooy dana wax naa sa kilifa loo ci fekk rek mooy sa sens sa kilifa loo ci fekk rek mooy sa sens nu mel rek xamal ne loolu mooy sa cër loolu ma di bàyyi xel ci ndaw la bokk na ci lim daan wax na mooy bul bañ ku la xeeb waaye bañal ku la yeb bul bañ ku la xeeb waaye bañal ku la yeb nee na ki lay xeeb da laa xamul ki lay yeb nag nee na daa jaxasoo yow ba xam la doog laa yeb loolu lu am solo la ki lay xeeb mën na la dégg rek ñu naan nangam mu ngi lay déggal dara xamagu la jàppe la loola xeebe la ko waaye nag ki la yeb moom daa jaxasoo yow ba xamal la lu wér a wér doog laa yeb moo tax nee na kon bul bañ ku la xeeb waaye bañal ku la yeb bokk na ci yim daan wax ci xikma yu mel noonu mu ne looy def te yàlla tax bul ca xool lu ko nit ñi gise nee na looy def nag te àdduna tax nee na xool ca ni ko nit ñi gise waaw looy def te yàlla tax bul ca xool ni ko nit ñi gise bu dee àdduna tax nag bàyyi ci xel ni ko nit ñi gise bokk na ci yim daan wax bu la yàlla tegee ci kaw del yóotu ñi ci suuf bu la yàlla yëkkatee nga tiim ñenn ñi dee leen yóotu yooyu lu am solo am na kilifa gu mas a ñëw ci moom di ko sàkku ci moom mu dénk ko waaw kilifa àdduna la ne ko nag man dama bëggoon loo xam ci man rek ci ay sikk nga di ma ko wax te lu baax nga di ma ko digal mu ne ko moo tee nga doon li nga doon ma doon li ma doon mu ne ko dee man naa doon sa doom laa loo gis ci man rek digal ma waaye fa mu tàmbalee xaw naa métti ndax da ko ne li ci jiitu di mooy dama dégg ju ne da nga bañ sëñ Tuubaa bañ sëñ Tuubaa nag ñaar lay jural nit ki benn bi mooy mu doon posen yàq xol bi wala mu soppali ko aw sawara lakk ko waaw nee na bi mu ko waxee loolu sax nee na waaye sëñ bi ëpp naa wax mu ne ko loolu lañ ma waaye loolu mooy li muy jural ki ko def loolu boo xoolee sëñ bi firi na ko ci biir mbindam quluub man lam yuhibbooni ala wajalin wajal moom ku posen ni ci xolam wajal lay dëkk daf ne ko bu fekkee feeñalu ko mbañeel gi bu ko feeñalul la wax day nekk posen ne ci xol bi di ko yàq su ko feeñalee nag mu nekk sawara lakk ko gis nga fadaadi illaahi billasil bughda azhara waaw ki feeñal mbañeel ba ma xam ko sama yàlla dama koy jotoo maanaam ak sama dem moom ak demam mooy daf koy yóbbu bàyyi ma fi loolu mooy jotoo nga gis yooyu ni mu amee solo mu ne ko dégg naa itam da nga xaw a soxor waaw mu ne ko soxor nag
gaynde bu duggee ci dëkk ñëpp dañuy dugg ci biir kër yi waaw moo tax soxor day naan mu ne foofu fu mu dugg ci dëkk nee na nit ñi dañuy dem ci dugg ci biir kër yi nee na waaye kër yi nag kenn mënu faa dëkk nee na bu ñu yàggee ci kër yi la ñuy lijjantee ba gaynde ga jógee fa ci biir kër gi lañ koy lijjantee nee na bu ñu génnaatee rek gaynde ga dana dem gis nga loolu ni mu gàttee ni mu tënkoo am kilifa goo xam ne da ko doon wax ni ñuy yorem réew ne ko mooy ni ñuy yore kër rek del wuti del ñeme wuti di wuti foo toll del wuti waaye nag boo ñëwee booy séddale nongol sab cër gën cee néew waaw ne yooyu yëpp ay cële yoo xam ne bu ñu ko doon jël di ko delloo ci dund gi dana dimbali nit ñi ci lu bare yàlla may ko moom sëñ Abdou Lahad ci biir yaakaar jooju sëñ bi waxoon ci moom projet yi fi sëñ bi bàyyi woon yëpp sëñ Abdou Lahad participé na ci ndax sëñ bi noonu ko sëñ Mbàkke bu su waxee bi mu fi jógee bàyyi na fi sémbub juma bàyyi na fi sémbub ab jàngukaay bàyyi na fi aji màkk soo seetloo fi mu ne li ci jiitu muy jumaa ji yokk bi yàlla dogal na ci moom la jaare yokk jumaa ji ci moom la jaare dégg nga université bi moo ko njëkk a sémbu kon loolu sémb yi sëñ bi yàlla may na ko ci aj màkk li mu yóbbu ci ay nit kenn xamul lu mu toll kon ñetti projet yooyu bu moo juumul ñett waxuma ñeent la woon waaye ñett yi gis nga yëpp bu ci nekk lam ca def loolu nag ndimbalul yàlla la ak ay kilifa mi mat kilifa muy ay nijaayam li olof yi wax ne boo amul nijaay ci mbedd mi ngay dégg ay wax moom suñu ab sutu jaxate yi bare bari da ko ci daan leeral ni mu taxawoon ak sëñ bi ak ni mu xamee woon sëñ bi ak jubluwaayu sëñ bi moo tax yu bare bari ci ay kii yu mu daan semb day ñëw di ko ci wax mu di ko wax ne ko nangam ak nangam ak nangam loolu dimbali na ko ci bare mu mel ni Matlabul Fawzayni soo xoolee yooyu fay sëñ bi ñaan yu ci bare bari xam naa yow comme mutaxassis nga ci Matlabul Fawzayni da nga ko mën a gën a détaillé waaye yu ci bare bari am na sotte na ci loxoom ay masdar li ñuy wax masdar moom la sëñ bi jëfandikoo foofu ne def ko mu doon nangam waaye masdar nag day am faaxil ku jëf-jëf ja moom faaxilu masdar yi bari ci yooyu la yi bare ci sëñ bi doon ñaan sotte na ci loxoom loolee di tawfeex suñu borom tabaraka wa taala mu nekkoon koo xam ne li ñuy wax xiyaat yi mooy njiit lépp lu ñu taamu ci njiit rek dafa dajewoon ci moom moo tax mu mënoon sottal lu bari gaaw loo xalaat rek mën koo def ci saasa loolu yàlla la ko cee mayoon nga xam ne soo demee ba yor di jug def loolu obstacle bu ko nar a kii nga mën a jug fanq loola dem li ngay def mu sotti loolu dafa yàlla daf ko ci mayoon xam nga jëf lépp loo xam ne ñaari baat yi sëñ bi daf ko bari lu mu koy tudd ci xasaay yi lool mooy ilham ak tawfiq mooy xalaat yàlla yënki walla xalaat boo xam ne lu baax la loo war a def loolu mooy ilham su la yàlla tawfiqalee ba nga def ko nag loolu mooy tawfiq yi moo tax foo déggee mu tudd ilham rek tudd na tawfiq ci wet gi alhamtani waffaqtani lil xayri yaa mulhiman qad waffaqa rafaxtu fi xidmati tawfiqa xaalixina al mulhimil xayri yooyu boo ko seetloo sëñ Abdou Lahad diggante ñaar yooyu muy bi muy xalaat bi ko xalaat bu kii bi dikkalee ak fi mu koy exécuté maanaam fi mu koy wéyale diggante boobu dara dafi du lox nga xam ne du hésité moo tax xilaafaam lu mu réalisé yu bare yoo xam ne daf lay sax yéem waaye loolu lu ko yàlla mayoon la ñu may nettali koo xam ne daf ko doon bëgg a may soxna ñu ne moom de xam naa yaay ji dafa xaw a naqari deret
mu tabaxal kër yaay ji yóbbu ko ca takkal ko soxna indi ko ci xam nga loolu loolu ni mu gaawee nga xam ne obstacle bu di ci diggante bi rek mën na ko daal dindi moom pour lam bëgg daal di am ci saasa loolu mayu yàlla la koo xam ne yàlla mayen na ko ci loolu moo tax yàlla ñu ko yàlla fayal daa suñ ci barkeem mu mel ni boo xoolee wàllu jaamu yàllam li mu daan jàng ci alxuraan 20 isib bis bu set xam nga loolu booleeg ul xilaafa activité yeeg li ngay toggoog gan ñi nga recevoir ba noppi 20 isib nga mën koo saxal bis bu set ak xawma ñaata nangam yi junni bayit yi mu dama teewlootul nañ ko waxoon waaye daana wax ne lu waay murid bi xanaa lu mu yaafus junni bayit mu xanaa war na ko mën di jàng bis bu set ak 20 isib loolu boo foom bi da nga ci dégg ne kon xam nga ne li mu daan jàng ëpp na 20 isib ëpp na junni bayit yooyu yëpp di yoo xam ne liñ koy royee ci moom ku bari woon lu mu daan jàng xasaayit la gis naa ñi nekkoon kër sëñ Soñ bi sëñ Abdou Lahad Jaxate ñooñu jamono bu nekk nga gis ma sëñ Abdou Lahad moom mooy bind loo nangam bind loxo yi daa mel ni li ci ëpp ci la daan nangoo jànge kii xasaayit yi waaw nga xam ne ci bind loxo la koy defee ak bind loo nit ñi ay kaamil booba jamonoom kenn amul jot ci mbokk yeeg kii kenn ku nekk mu wax moom sëñ Abdou Lahad ne jamono yi sëñ bi kenn daawul tala nelaw jamono bu ne ñu ngi dukki ñu ngi def lu nangam waaye moom it jamonoom boobu sang sëpp ñu ngi dukki mayul kenn foo yàq sag nag jamono bu nekk rek ñii ma nga leen di bindloo ñii ma nga leen di def loolee ñeen ku nekk sa kafa sa compétence ma ngi koy exploité nga di ci liggéeyal sëñ bi loolu du lu am solo muy jàng alxuraan jàng xasaayit wolofal yi mu jël wolofal yi sëñ Bay Jaxate yëpp jox ko Abdou Lahad après mu jàng ko ñu def ko ay kaset mu di ko déglu alxuraan ji mu di ko déglu maa ngi fàttaliku may gën a doon tu tànk foofu ci kër gi dafa am benn potolampe bu mag bu ñu def noonu ci digg kër gi takk ci ay haut-parleur guddi gi am na ay mag ñi jàngkati mag yooyu ñu gis ñu jox moo dañ daan tekk sa xaw ma waaye ñoom foofa laa miné seenum njàng ñu faraan teg njàng mi ci kaw nga dégg muy ralentir ci kaw waaw njàngum alxuraan mi daf ko daan déglu lu bari sëñ Mouhamadou Mamoune Niang radiyallahu anhu nettali na ma nee na ma moom de suñ masaana gis muy teg bandu alxuraan nee na dañuy jaaxle lool ndax nee na jëlli bi koy dikkal léeg-léeg bu ko dikkalee nee na nun guddi gi du noppalu nee na am na guddi goo xam ne day déglu njàngum alxuraan ba mu yàgg mu def ko jël nee na mu woo ko ma xawma kat ne leen dem leen ngeen dem belal nag boo fa nekk ngeen jëli ko nee na ñu jëli ko ñu ci guddi gi mu ne nañ ko rendi nga xam ne ci lañ ko rendi fees ko def ci yëpp nga xam ne maanaam ay ko daal dikkal yoo xam ne nga gis ne kon loolu ay mbiram la woon jàng alxuraan jàng xasaayit lu bari waaw yaakaar naa ne junniy bayit yooyu mu ne murit bu yaafus bis bu set war na ko mën a jàng am na murit boo xam ne nee na dafa jekki-jekki di fecc murit bi nee na sëñ bi mu toogal ne ko waaye yow diw sàngam góor gi mu toogal ne ko yow li ngay cëpp-cëppi nii lu mu doon yow suuf si nga xam ne moo ne ci sa moo la taaw mi ngi ne dégg yaru ngay cëpp-cëppi ci kawam mu ne ko waa sëñ nangam man mënumaa ñàkk cëpp-cëppi ndax mokkal naa junniy béy ci téere ci xasaay yi sëñ faaw mu cëpp-cëppi góor gi loola def ko kontante bu mooy mu jug ànd ak moom ñuy cëpp-cëppi ba daan la tàggedu nga xam ne loolu lépp kon ay kii la yoo xam ne ci taw feex ci ku yàlla man loolu man a mokkal loolu ci xasaayit waaw mu mel ni yaa ngi doon wax léegi itam diggam ak sëñ Saliou loolu moom ni leen yàlla boole ci ak mbokk ni leen boole ci ak xaritoo
ngeen leen boole itam ci sëñ bi sëñ Saaliw def ko kilifa moom nee na man dama kii rek def ko kilifa dama xamee rek def ko kilifa waaw ñu jaxasoo woon lool waaye noonu mu jaxasoo si Saaliw ne jaxasoo ñoom ñëpp kenn ku nekk am na te woon naag yow waaye boo seetloo sëñ Saaliw lim ko daan lim ko féete woon ci daara yi nga xam ne moom loolu mooy doon ab liggéeyam tërbiya ak yori daara ak yooyu daanaka lu mu soxla ci ay matériel ak yooyu yëpp moo da ko daan jënd di ko indi loolu ñuy wax pëluculteur moo ko fi njëkk indi moo ko jëndal daan ko féete ci yu bari maa ngi fàttaliku njaareem gerte guñ fa téye woon koo xam ne moom sëñ bi moo ko moomoon sëñ Saaliw ñu téye ko foofu ci kii xaw forod yi xaw lu mu doon ci ñoom waaye moom moo taal otoom ñëw foofu ca saasa lijjanti ko ñu bàyyi ko waaye loolu ay mbiram noonu la ko ñaare woon waaye moom mi it ay mbiri seen blaat noonu la ko ñaare woon noonu la ko defoon kilifa nga xam ne bari na ci yoo xam daal mënee su ko leeral ci ay ci pénc waaye daal fu ak mbokkoo ak xaritoo doon àgg daal seen diggante weesu woon na ko naa ci loo xam ne luñ mën a xam ak luñ mën a xam sëñ Saaliw bu njëkk dongo yi li ñuy jàng lépp moo leen koy bindal ci xasaayit ba fi ne nii dongo yu mag yi ku ci farlu woon yaa ngi ay mbindi loxoom waaw man kenn ku nekk xasida nga daan jàng moo la ko daan bindal nga xam ne kenn ku nekk dali bindal sa xasida léegi nag nee na bi nga xamee ne sëñ Abdou Lahad indi na machine bi foofu ci daari kaamil nee na ma wax ko ne ko dama ci bëggoon ab lim ngir daara yi nee na mu ne ma li nga ci soxla nu mu toll man nga xam naa bu mu ëpp bu mu yées daal mu ne ma dinaa la ci defal junne de waaye xam naa da nga dem ba soxla ci juróomi junne ndax in la ci maanaam daara yi ni mu yokkoo nee na ma ko waaw baax na ci mujj nag dama jàppatul at mi waaye xam naa ne soriwut ak làqoom benn daayira bu nekk Italie dañ ko móolal même loolu mu joxoon Sëñ Abdou Lahad xam nga lu mat fanweeri xasida ak nangam la sélectionné jox ko ci xasida yi nga xam ne mooy ginnaaw géej gi ak itam téere xam-xam yi itam mu sélectionné yi nga xam ne moom lañ baaxoo jàng yu sëñ bi yëpp sas wi la tudd waaye bi ñu tuddee ko sasu xam-xam yi bii sasu xasaay bi daara yëpp dañ ko daan mokkal bu dee xasaay di bu dee téere xam-xam yi itam yëpp dañ koy tëral lu ba mu jeex moom léegi nag juróomi junni yooyu mu ko waxoon yàlla dogal ñoom daayira boobu biñ ñëwee liñ indi ci ay ab lim keroog maa ngi toog mu ne ñaata la ñu ne ko juróomi junni mu fàttali leen loolu Sëñ Abdou Lahad waxoon mais loolu noonu la ma ko waxoon juróomi da nga dem ba soxla ci juróomi junni yaakaar naa it bu ma juumut loolu xam naa ne moom laa mujjee gis ci nuñ ko fa indil ci xeetu moolu woowu noonu loolu lépp di ay kéemtaan yoo xam ne doxoon na diggam ak moom daare kaamil jooju fi mu ne bi mu ko defaree ba noppi ba mu àgg dafa wax Sëñ Abdou Khadre ak Sëñ Saaliw ñoom ñoo ànd sax ñoom ñooñu doon ko nemmi ko ji bi ñëwee mu won leen kii ñu ànd ñoom ñett ñu xool ko yéemu ci lool waaye Sëñ Saaliw daf ko ne man de li ma ci xaw a jaaxal mooy mbind mi ci noonu rek lay yem mooy xam nga mbindum kii mi mbindum wolof mi naar yi mënuñu ko jàng nga xam ne noonu wolof rek ñoo koy jariñoo waaw Sëñ Abdou Lahad ne ko waaye nag noonu nanu def lii rek ñi ca kanam buñ ñëwee loolu danañ ci taxaw loolu lay lu kii maa ne ndax fii mu toll sëñ Jili mu sëñ Cheikh May fi ne loolu nga xam ne moo ne ci daari kaamil lépp fi ne bind na ko ci mbindum computer moomu noonu te yéeguwu ci kenn sant ko fi ne moom moo jékki-jékki def yooyu yëpp di wane rek si yoon automatique li ñuy wax automatique lay dox lu sa xel dem rek fi ne am na ñu ca nekk di ko def
nga xam ne dañu mel ni kii day bay fi kii bay fee kii bañ dajaloo rek lépp sottentoo waaye daal moom yàlla ñu ko yàlla fayal c'est taar suñu ci barkeem barakat Cheikh al Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulillahi alkarim silmilan ala stighaali bi furudin wa sunan سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني وهذا